neex. lan moo waral loolu. ndax dama jël combat bi. man maa jël combat xam nga man maa ko raw fuuf ëpp ko victoire. mais dama ko jël ku si nekk naan waroo ko jël te làmb damay tudd noonu. waaw fu mu toll nii làmb public mooy boole. dëgg la ba pare ñu fay la nga bëre. dëgg la. ba ma ko jëlee ma dégg lu ne. damay romb ñi ay nit sax ñoo xam dañoo dëkk suñu koñ. xam ni nag kii moom moo mën. man la man ku ma daanagul ku ne mënoo ma. yaa ngi day te làmb moo demee noonu. yow da ngay xam nekk sa bopp. mais nit ñi duñu xam nekk si yow. dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. waaw léegi bu ñu ma ko waxee. ma ne baa ma jël ko kooku moom mën dinaa si xam dara. mu boole ma si palmarès daan ma baa man ma boole ko sama palmarès daan ko. léegi bu ñu ma ko joxee dama doon def benn dama si def fukk. incha allah ndax combat man maa ko fonkoon maa ko bëggoon. yaa ko bëggoon. waaw. maa bëggoon combat bi te bu ma ñëwee bis bi ñëpp xam nañ dama bëggoon combat bi. waaw mu jaral su li wax la non ni nga ko daanee noonu la. non tëstan balaa tibb. tëstan waaw ndax foofu mu ko resté. da ko doon plaqué. waaw sawaay bàyyi fa tànk bi sawaay bi mu ne nii yor. gis wokk bi. waaw jàppale ci wokk bi mu dem. waaw foofu mënu kaa résister. foofu mënul arrière mu def dara nu mu def nii tëdd rek la mën. waaw ndax su nekkoon fi laa ko plaqué. waaw mun na résister waaw dañuy résister ndax fa laa ko njëkk a plaqué. mu bañ. deuxième bi si laa ñëwee suuf. tekkee ko foofu. macha allah waaw macha allah. Zal doomu Balla Gaye 1 nga xam ne moom moo créé l'école de Balla Gaye ba am fa roi des arènes bu defee léegi surtout ñaari combat yi mu mujjee nga gis ko ban analyse Zal. waaw doomu mbër la. nekk doomu mbër taxul nga nekk mbër. da ngay am volonté bi am gëm-gëm bi. te moom yaakaar naa ci loolu la nekk ba pare. combat mi mu bëri ni da ngay gis ne 20 combats la am 3 défaites 17 victoires. donc expérience mu ngi wane na ne am na expérience. ni mu bëree làmb yi. Mor Kankang ni mu mujjee def ba ñu caxabal ko. yàgg na ko ut mais booy bi da ko bloqué. da ko xañ waay. saa yi bu ñu jàppante du nangu booy bi féete ko suuf. da koy bloqué ci suuf. du sigi pour mu mën a am loolu. mais xam nga fur et à mesure ngay dem combat bu yàggee rek. des fois faay day am waa ji mën a am loolu quoi. mais boo xoolee da ko fat fépp parce que Mor loolu lay bëri. te bu jàppee day jàpp bu song see moom li mu njëkk a def bu rasoo benn pas day yóotu jàpp téye. d'accord naa loolu. bëre jàppal. bëri ci air bi noonu wóorul. te moom gis naa ne saa yi bu ñu jàppante rek moom day jàpp quoi. lu bàyyi fenn booy bi jàpp moom jàppul. donc loolu expérience la. parce que bëri na ay combat yu bëri. boo xoolee loolu indi ba ci combat am ak Talfa. bi ñu laalantee rek Talfa gëj na bëri depuis mu songee. ba mu songee loolu rek la fa def. mais yeneen technique yëpp booy bi mooy bëri ci kawam. ba ni mu koy daane. donc loolu expérience la. lancé boobu baax na fils continuel yàlla na la yàlla dimbali. amiin yaa rabbi. jàppale la parce que man damay ne peut-être gars yi xamuñu la quoi. des fois dañuy wax naan Youssou Ndour mënul bëree wala Youssou Ndour lii mais yow mun nga bëre tànk mun nga song mun nga xeex. lan moo des. am nga fit. waaw. du bëre benn combat ba wane ci ragal. da ngay gis ne day ñëw sañ-sañam la lay tegal. donc booy bul bàyyi laase boobu. déglu li nekk sa ginnaaw di demee seeni conseil. di gën a yokk sa kii tamit quoi. incha allah comprendre yaa ngi ci laase bu baax. su jayuma la soo ci nekkul kon tamit mën naa waxtu du ma la wax mais dama lay encouragé. dina xamal ne seen kër état bi nii da nga war a gëm ne da nga war a teral sa yaay. am nga possibilité bi. am nga capacité yi. parce que mën nga bëre mën nga xeex. jégal ñu la mën a jàppale rek ñu jàppale la. yàlla dina la jàppale. incha allah fi mu wax loolu sax dafa am solo Zal parce que jàppale bi moo des. chaque jour buy bëree kilifa yi nga xam ne dafa nekk foofu dama leen koy wax dama ne leen Youssou Ndour champion la. ndaanaan la bu xelam dalee mu am moyen. mun a tëdd nelaw pour man champion lay doon mais jàppale bi moo des bu jàppale bi desoon kon heure bi Youssou Ndour mi ngi bëri ay 25 millions ay 30 millions parce que ndaanaan la mënoo def 20 combats am 3 défaites am 17 victoires te Guédiawaye ñàkkul ay kilifa c'est quoi. waaw mais Guédiawaye la autorité yi jàppale bi moo des. moo des. Youssou yaa demul si vers autorité wala da nga dem ñu. non man maa ngi fu nekk. fu nekk maa ngi fay dugg. fu ne yaa ngi fay dugg mais ñoom ñoo kiiwul. parce que demoon na ba ku mel sa turam sax Youssou Ndour men Chade defe naa demoon na ba woo la. waaw sama combat ma Caatu Yoff. waaw Caatu Yoff ba ma daanoo waaw ndax gis nañ foofu combat ama jàppale ama taxaw. waaw si laa demoon foofu. xam nga man tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. moom Youssou Ndour. waaw. ndax am na yéen a ngi déggante wala. ndax am non mais am na yéene si man. am na yéene mais fu ma war a jaar pour mu àggale yéene yi. fa laa jaarul. ñuy fan. comme tey jii daf ma boole ay nit te man su ma seyoon. man damay jàmbaarloo moom toogoo moom. wax sama soxla. ndax tey jii fu may dem di jàppale dina ma naan jàppale leen naan yow Youssou Ndour mooy sa turandoo. waaw
tamit maa ngi nuyu tamit Modou Gueye bu baax a baax Modou Gueye ndax day sonn sumay mbir ak farandaw waaw mais géejuwaay ñi borom doole rek ñoo fa nekk waay waaw mais man bañ ma kenn jàppale ma ku ñëw jàppale ma jël waaw ndax làmb jàppale lañ ci wax te ku ma jàppale ku ne ma jël yow kii dañ ko war a jàppale xam nga lu tax waaw pourquoi papaam vraiment def na lu ne géejuwaay géejuwaay bu ñuy wax làmb géejuwaay waaw yàlla dimbal na papaam ci loxoom la jaaree mu indi benn xele oui liggéey ba def ko champion muy Balla Gaye ba mu dégg roi des arènes Balla Gaye 2 oui donc mooy la première couronne bu ñu indi biir géejuwaay voilà mu ngi noonu kon làmb tey bu siiwee géejuwaay trop waaw Balla Gaye mu mag def ci jouer rôle bu am solo donc tey warul bàyyi doomam fii tey mu nekk jàmbaar bu mënul kon bëre sax mën nañu wax mais ki am na volonté bi mu ngi bëre lu tax autorité géejuwaay duñ ko jàppale dañ ko war a jàppale parce que loolu mooy yoon ñu mën a fay papaam bor bi parce que leen lebal quoi dëgg la waaw Balla un mot sur 2 combats ak moom sa carrière et tout ça waaw macha allah vraiment daanaka Zal wax na lépp. man li may yokk rek mooy ci ñaari combat yi mu bëre. da ngay gis ni carrément mbër la boo xam ne mën na bëre à l'usure parce que boo koy xool ci poids am mën nga ci trompé wu. mais mbër la boo xam ne bu jàppee du bàyyi te bu jàppee dalay fatt dalay xañ a bëre. te mbër la boo xam ne li gën a intéressant ci ay combat am daanaka du privilégié xeex bi daanaka bu bëre amee. parce que am na mbër yoo xam ne yàkkamte wu ñu jàppante rek roo ci seen benn loxo di xeex. moom bu ngeen nee rukkum bëre rek. moom dalay woo ci bëre mooy wane ni ragalul ci bëre. ragalul ci bëre te boo xoolee ñi mu bëreel ñi mu daaneel Mor Kankang. Mor Kankang daa bëre ba réer ci biir bëre. waaw daa bëre ba réer ci biir bëre. lu mu xalaat bëre na ko. mais toujours may booy. da ko mayul fenn fu mu xalaatee ci bëre. day bëre mu rocc ko ba pare tatafu ko. toujours da koy tatafu yow bërikat da boo koy tatafu da nga koy fatt. da nga koy pousser muy def action yoo xam ne c'est pas naturel. te loolu raar na ngay gis ci mbër yi. nga gis si mbëri yu koy mbëri yàkkamte yu ñu jàppante rocc benn loxo commencé dóor wala nga song leen balaa ñuy jóge ci song bi di kii sax ñu ngi dóoraale moo lay wan ni bëre bi moom bënn na ci moom xëy na da ko waneegul waaw mais bëre bee ngi ci moom du dëgg nga xool aussi ñaari combat yi nga xool progression bi mu ci def diggante mag Talfa ak diggante mag Mor Kankang da ngay xool diggante mag Talfa il était bien bâti. Oui. Mais diggante ma Mor Kankang da ngay gis ne dafa ñëw indi poids. indi poids boo xam ne. daanaka moom poids bi da koo antan. ba pare poids bi moo sonal Mor Kankang. parce que Mor Kankang li mu bëre yëpp ci 10 sa waay da ko résister ba pare fatt ko da ko user à l'usure da ko yóbbu à l'usure ba tax na ba mu koy daan sax Mor Kankang xamul fan la nekk. daanaka caxabal boobu Mor Kankang mënu ko woon gis parce que boobu mi ngi woon ci biir bëre. ci biir nuage yu bëre. mu nekk champion boo xam ne. daanaka comme li mu def wax nii rek. Zal wax na ko. kii tey warul toog fenn di woote ñu koy jàppale. bu ñu waxee dëgg. kii ay bor yu ñu ko war a fay la. à travers son père. parce que Zal wax na ko nee na. tey bu géejawaay tey di aspirer làmb ba aspirer roi des arènes c'est grâce à son père te tey Zal wax na ko doomu mbër rek doyul nga nekk mbër mais foog nga am volonté bi am bëgg ko ba pare gisoo ko mu toog fenn di wax ni maay doomu Balla Gaye gisoo ko mu toog fenn di wax ni dañ ma war a jàppale ndax maay doomu Balla Gaye déedéet ba léegi doo ko dégg ci ay waxam déjà moom Youssou Ndour sax la fi wax tey ba léegi tudd papam te papam kenn la koo xam ne ci làmb kenn warul wax ci làmb te doo ko tudd du dëgg ndax li mu def ci làmb ci carrière tey bu ñuy wax xeex ci làmb tey papam bokkoon na ci mbër yi dàq xeex ci làmb bokkoon na mbër yu gën a redoutable ci làmb bokkoon na mbër yi gënoon ñemee am fit ci làmb bokkoon na ci mbër yoo xam ne tey boo leen jëloon sa waay di nga xam ne góor jël nga góor yàlla dëggantaan ba pare mu bàyyi bëre dem dellu ci goxam géejawaay nga xam ne làmb dafa sooxe woon làmb bu ñu doon tudd Pikine lañ doon wax séeréer ak écurie Fass tey Balla Gaye moo tax ba géejawaay jël làmb téye ko ci loxoom parce que tey moo fa dem toog quartier jël xam-xamam partagé ko jël xale yi nga xam ne tey ñoom la waroon jël def la mu war a def si ñoom gunge leen ci làmb nag ànd ak ñoom ci làmb assisté leen ba tey yàlla na mu ko fi jëlee tey doomam ñëw di bëri nga xool ni tey champion yi ñuy tudd ci làmb ak espoir yi ñuy tudd ci làmb yëpp tey ku wax Tarfa ku daan Tarfa rek tey mën naa la wax ni kooku war nañ la mën a bàyyi xel ci làmb waxuma ci dara nga teg ci Mor Kankang tey am na ñaari combat yoo xam ne tey moom waxal na ko ñaari victoire yoo xam ne tey waxal na ko kon moom tey
géejawaay. géejawaay képp kuy mbër géejawaay di takk ngemb. foofu laay commencé. bësam da waroo ko cof. macha allah. képp kuy kilifa nekk géejawaay. bësam waroo ko cof. te képp kuy mondu làmb laa la wax. Balla Gaye mérité na ñu reconnaissance. reconnaissance envers son fils. ñu koy encouragé nag. parce que làmb moom toujours bul toog rek naan nañ la ma jàppale. liggéeyal li tax nit ñi di la jàppale. yaa ngi ci te làmb am nga foo xam ne fooy toll koo wowul mu ñëw. koo woo mu ñëw donc yàlla na la fa yàlla teg. dana yàlla aar sa carrière bu jaaxle bi Moustapha. macha allah jërëjëf Lamine moom bi mu paree mu ngi doon lam-lamee combat mag kii. Pokola ñu ko doon wax ak yooyu. pour yow ñan ñooy adversaire koo ko jox. waaw actuellement nii xam nga moom wax na ko léegi si biir waxam nee na li mu def. nekkatul ni taamu kii wala day xool ko nga xam ni coow làmb moo leen boole. lii moo neex amateurs yi pour mu bëri ak moom. parce que làmb ji fu mu toll nii amatul maa raw kii. you do business ci xaalis lañu toll. ñu bëri mais je pense que pour man war na mun a xool beneen mbër bu dul Pokola Baldé parce que ci ñaari combat yi nga xam ni moom la jógee performance yi mu ci wanee daan ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang ñaata victoire la teg la bi muy daan ki nga xam ne moom mooy Talfa ñen la bëreel Talfa moo bëri Mbaye Tine daan ko Mbaye Tine la mujjee daan balaa Mbaye Tine la mujjee daan kon war na xool koo xam ni làmb daf koy booleeg moom combat maanaam ku ëpp waaw Pokola dayo waaw ku ëpp Pokola dayo parce que par exemple ay Garga 2 ay Goro Sock waaw ay adversaire am lañ ay Baara Ndiaye bu Fass ay général ñooñu ay adversaire am lañ est-ce que mën na confirmer que amoon ay tractation pour combat ak Pokola ak fan la yàqoo combat bi. waaw man ba tey kenn li ma la wax léegi rek man kenn woowu ma. ah kenn woowu ma jékki-jékki. Pokola ñëw Albura. waaw fekk sama papa sama ay am ñu ko doon may. mu taxawaale na Youssou Ndour préparé